asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di leen dalal seen chaîne YouTube bi nekk Ben Makhtar l'officiel di leen sant di leen gërëm bu baax wax dëgg neex yàlla di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale bu baax ci chaîne bi ñi ñuy woo di ñuy gërëm di ñu sant ñii di ñu woo di ñu gën a ñaax ñii di ñu conseiller ñii di jël suñ vidéo yi di ko partager pour jaamu yàlla yi man di si jëriñu. Vraiment ak ñi nga xam ne itam ñu ngi jël seen xam-xam di ñu ko dolli ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax képp ku nekk maa ngi lay fekk fi nga toog mu nuyu la ziar la xamal ne leen kontaan naa si yéen lool bég naa si yéen lool maa ngi leen di ñaanal yàlla képp ku nekk si groupe bi nekk sama abonné maa ngi lay ñaanal tawféex di la ñaanal jàmm di la ñaanal salaam di la ñaanal wér lépp lu ngeen bëgg te mu nekk lu neex yàlla nekk lu jub te nekk loo xam ne du lor kenn yal na leen yàlla fayal seen aajo yi. billahi wallahi talaay saa bu ma jullee maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp waxtu bu ma jullee rek na ngeen xam ne maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp yàlla faj seen aajo yi yàlla jàppale leen yéen a xam li ngeen bëgg yéen a ko yàlla defaral néegi sëy yal na neex jigéen ñi am jafe-jafe seen néegu sëy yal na yàlla dimbale leen boole leen seen jëkkër yi seen diggante yi neex yàlla guddee seen fan ngeen dem bay séppante ay béjaaw góor ñi tam la même chose ngeen dimbale seen jabar yi jàppale leen muñal leen comprendre leen jigéen ñi itam ngeen muñ te xam ne sëy da ngay muñ pour mën a am lu baax yal na leen yàlla jàppale dafa leen tawféex dafa leen taysiir aar leen sàmm leen maa ngi leen di ñaanal daal bu baax ñaan goo xam ne maa ngi tibbee sama xol tey nag ma indi leen secret boo xam ne dafa jëm tam si wàllu diggante comme ni ma leen ko doon waxee rek tey mooy juróomeelu secret incha allah léegi nag muy kii bu yomb boo xam ne bu ngeen ma teewloo rek di ngeen ko dégg bu baax muy di ngeen di ut seen feuille ngeen bind kun bismillahi rahmaani rahim ngeen premier mois bi moom mu ngeen ko bindee bik ndaxte boobu dañ koy sëf maanaam da ngay bind wala xeetu alayka mahbatan minni si kaw noonu 20 fois nga koy bind nga bind wala qad hammat bihi wa hamma biha 20 fois nga bind yuhibbunahum hubbillah 20 fois nga bind badoohu 20 fois soo paree nga teg si carré bi nga wari la ko si kaw no gis nga wal xeetu alayka mahbatan minni moo nekk si wet googu si kaw beneen côté bi wala qad hammat bihi wa hamma biha muy ay bu am solo lool nekk beneen côté bi à droite si suuf noonu yéen a ngi gis yuhibbunahum ku hubbillah moo nekk foofu noonu ngeen bind ko noonu beneen sens bi muy à gauche ngeen bind fa seen càmmoñ noonu ngeen bind fa badoohu bu ngeen paree nag ni ngeen ko gisee nii ni ngeen koy bindee mu ngeen ko bindee bik ndaxte bii dañ koy sëf bu ko defee case bi nga xam ne moo nekk si digg bi nga bind sa tur si kaw ak sa turu yaay bind ki nga bëgg turam si suuf ak turu yaayam su paree du loolu da nga koy jël nga kii ko nga takk ko bu ngeen amee pep blanc yi ngeen bind ko si ndaxte pep blanc yi moo gën a oyof moo gën a neex a lem bu dee wàllu sëf la dégg nga incha allah bu ko defee beneen bi nag moom day nekk saafara boobu big feutre nga koy bindee da ngay bind wal xeetu alayka mahbatan minni ba'da bi nga defee kun bismillahi rahmaani rahim wal xeetu alayka mahbatan minni da nga koy bind 20 fois nga bind wala qad hammat bihi wa hamma biha 20 fois nga bind yuhibbunahum ko hubbillah 20 fois nga bind badoohu 20 fois teg si carré bi ak li ma leen wax ni moom ngeen wërale wal xeetu alayka mahbatan minni wala qad hammat bihi wa hamma biha yuhibbunahum ko hubbillah ak badoohu moo nekk si 4 côté yi nga def sa tur si kaw ak sa turu yaay def moom turam si suuf ak turu yaayam su paree nga def ko saafara di ko raayoo mais bët bu set da ngaa war a def benn askar maanaam mooy wird bi soo ko def da ngay ut benn sondeel bi nag soo mënee am lem nga def ko si baax na su mënee am lem boo xam ne da nga koy maanaam avant ngay def lem bi da ngay bind si sondeel bi nga ut maanaam da ngay ut kii nu tuddati puso nga bind si kii bi puso bi nga koy bindee nag nga bind si sondeel bi yow sa tur ak sa sant nga bind turu waa ji ak santam dégg nga bindaat sa tur ak sant maanaam di ko jiwaat laa ba mu mat juróom-ñaari yoon dañ koy jiwaat laa bi ba mu mat juróom-ñaari yoon su ko defee nag nga def tuuti lem noonu si kaw sondeel bi bu ko defee nga taal sondeel pare tim sondeel bi di wirda wala xeetu alayka mahbatan minni nga def ko 20 fois nga wirda wala qad hammat bihi wa hamma biha 20 fois yuhibbunahum ko billah nga def ko 20 fois nga def badoohu 20 fois su ko defee nga ñaan li nga xam ne moo nga bëgg sa digganteeg doomu aadama boobu sa digganteeg nit kooku incha allah su ko defee incha allah di nga si am li nga xam ne moom nga bëgg si diggante boobu beneen bi mooy bu la neexee itam mën nga ut sondeel ndaxte sondeel bu ngeen xool dafa baax torop surtout lu jëm si wàllu ay dafa diggante da nga ut benn sondeel boo xam ne moom tam ni mu leen nga waxee nu ngeen koy bindee da ngay bind sa tur bind turu waa ji
bindaa sa tur bind turu waa ji bindaa sa tur bind turu waa ji xam nga bindee sa tur bind turu waa ji wala nga bind sa tur bind turu ndaw si benn yoon lay nekk da nga koy bamtu ba muy juróom-ñaar mu wër sondeel bi nga jël ko fanaanoo ko def ko sa njegenaay maanaam sondeel bi lay nekk bu la neexee mën naa nekk sondeel yi sew yi ndaw yi mais en tout cas fexeel daal ba bind bi daal moom mat ko si sondeel bi ma kenn laaj nag naan ma nii nangam am na ñoo xam ne moom neexu ñoo waxal waaw sondeel moom sondeel la rek sondeel boo mënti am baax na mais na nekk sondeel bu weex dégg nga sondeel yu ñuul yi moom féticheurs yi ñoo koy far di utiliser ak yu xonq yeeg yooyu bu leen bu weex bu set wecc ngeen def ko noonu ngeen fanaanoo ko juróom-ñaari fan juróom-ñetteeli fan ma nag bu ngeen yeewoo ngeen jël kii ngeen taal ko dégg ngeen jël beneen almet ngeen taal sondeel bi ngeen bàyyi ko ba mu fayal boppam sondeel bi nag moom doo ko fay boo xasee ba taal bàyyi ko mu fayal boppam moo xam ne nga koo taal mu ñëw fayaat mais en tout cas moom doo ko bàyyi mu fayal boppam bu ko fay mukk waaw bu ko fay mukk bu ko defee nag sondeel bi jamono ji nga koy jël noonu di ko taal noonu defal sa ñaan lépp loo bëgg ñaan ko si sondeel bi même itam booy tëdd bu la neexee mën nga ko génnee si kii bi nu tuddati si njëganaay bi nga ñaan li nga bëgg sa diggante bu waa jeeg wala ndaw si moo xam seen diggante bu nga mu neex ba nga jafe-jafe yëpp mu kii ngeen ne si jàmm yu demee noonu daal bu ko defee nga ñaan si tëfli xam nga def ko sa njëganaay fanaan ak moom ngeen bañ nag mu damm boo tëree dee moom da ngay kuruj ba dammu sondeel bi da ngay xam naka ngeen ko defee si njëganaay bi sens boo xam ne maanaam doo ko yàq bu ko defee incha allah nga def ko waaw muy loo xamante ne nii lu simple la waaye lu am solo lool la waaw lu am solo lool surtout wàllu sondeel bi am na yeneen yoo xam ne sax dañ ko siy liggéey moo xam juróom-ñaari sondeel waaw yooyu am na fi mais dafa nekk ay mbir yoo xam ne dafay jafe expliquer surtout am na ay ayat yu muy ànd ak surtout ayat yi nga gis noonu wal xeetu aleykum mahabbatin minni wala xad hammat bihi wa hamma biha bu ngeen di gis noonu dégg nga ak tamit yuhibbunahum ko billah ak badduxu bi dégg nga ak haadi ak beneen bu ñuy wax yaa mu balexa day di sun ay talsam yoo xam ne daal yooyu moom dafa jafee jàngale waaw surtout ñi nga xam ne sax kiwuñ boo nekk expliquer dañ ko mën a xam waaye lu ci mënti am rek ngeen bàyyi xel li ma leen wax nii rek incha allah dégg nga wax naa leen ko ngeen di reprendre vidéo bi di dégluwaat ndaxte ay secret yu bokkut la am na si foo xam ne dama ne da ngay taal sonde bi di def wirde bi wa alxeetu aleykum mahabbatin minni wa qad hammat bihi wa hamma biha ak yuhibbunahum ko billah ak badduxu boobu da ngay taal sondeel bi def si tuuti kii lem kon mu leen ko waxee taal ko di ko zikkar même boo paree sax te kii bi jeexagul sondeel bi mun nga bàyyi na sondeel bi muy tàkk ba fayal boppam dégg ngeen muy mbir mu yomb boo xam ne si ni jafewut ngeen fexe ko teewlu ngeen def ko incha allah kon xam naa bu soobee yàlla yonent bi suba yaakaar naa ñu ngi seen 4e numéro ñu ngi seen 4e xaw ma 5e daal waa xam naa suba daal bu soobee yàlla dana indaatal beneen secret bu jëm si loolu lépp rek pour bëgg jàmm am si couple yi salaam am si bëggatuma benn góor gi ñaxtu bëggatuma benn jigéen bi jooy waaw na ñëpp nekk si jàmm ñëpp nekk si salaam incha allah kon tey loolu laa leen fas yéene indil séddoo ko ak yéen di leen jox di dajee rek ba suba ak jàmm di leen ñaanal jàmm di leen ñaan tam ngeen ñaanal ñu nekk si jàmm yi tam ngeen ne si jàmm yàlla aar leen sàmm leen bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh ngeen bari na lu ngeen julli si yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam bari leen lu ngeen julli si yonent bi incha allah kon ñu def noonu ba suba ak jàmm incha allahu rabbi